asalaamaaleykum gars maa ngi leen di nuyuwaat di leen dalal ak jàmm Sen Sport 221 The Best Sport Channel. Sadio Mané tey jii ci doublé bi nga xamante ni amal na ko seen diggante ak Crystal Palace dal dinay may Liverpool jamono ñu qualifié ci Ligue des Champions bi occupé sax li nga xamante ni mooy 3e place bi ci li nga xamante ni mooy English Premier League bi. kon Liverpool jamono yi mooy 3e ci English Premier League bi dal dinay qualifié directement ci Ligue des Champions bi. Sadio Mané moo dugal ñaari bal yi nga xamante ne xew na ci jongante googule. Liverpool moo dóor Crystal Palace 2-0 jamono ki nga xamante ne mooy Sadio Mané nekk joueur boo xamante ni ku sonal Crystal Palace la ndax kat 9 bi dal dina koy marqué contre ñoom ci 8 match yi nga xamante ni joué na ko contre Crystal Palace. kon jamono yi ki nga xamante ne mooy Sadio Mané ci saison bii nga xamante ni jeexal nañu ko dal dinay marqué lu toll ci 16 bi am lu toll ci 8 passes décisives maanaam 24 bi ki nga xamante ne mooy Sadio Mané tànkam mu ngi ci marqué na 16 bi dal di joxe lu toll ci 8 passes décisives moom Sadio Mané tey jii sax moo nekkoon homme du match ci jongante gu nga xamante ne doxoon na diggante Crystal Palace ak Liverpool. ci beneen côté Chelsea Football Club moom xaw tuuti rek ay mbiram bon ndax kat jamono yi gannaaw bi nga xamee ne moo nekkoon 3e avant match yi di door waaye nag mu jeexale li nga xamante ni mooy 4e ci li nga xamante ni mooy championnat bi. loolu nag mu ngi xew gannaaw bi nga xamee ne Aston Villa daf ko daal di dalal dóor ko ki nga xamante ni sax mooy Edouard Mendy daal di am blessure bi nga xamante ne xamuñu ñaata temps la koy jël. ndax Edouard Mendy premier mi-temps bi képp la joué ci jongante googu doxoon diggante Aston Villa ak Chelsea Football Club waaye ñu daal di koy génne ndax dafa am gaañu gannaaw bi nga xamee ne benn semaine képp moo dox suñuy diggante ak final bi nga xamante ni war na xew diggante Manchester City ak Chelsea Football Club muy Ligue des Champions bi. kon benn semaine avant final boobule Edouard Mendy daal di am blessure kii de Kepa Arrizabalaga moo jeexal match boobule Chelsea Football Club dafa daal di ñàkk seen diggante ak Aston Villa 2-1. jamono yi nag ñoom ñu daal di qualifié ci li nga xamante ni mooy Ligue des Champions bi ko occupé 4e place bi li ko waral nag mooy Tottenham dafa dal di dóor Leicester City loolu daal moo sauvé ñi nga xamante ne ñoo di Chelsea Football Club waaye xaw tuuti ñu wàcc ci li nga xamante ne mooy 5e place bi. jamono yi kon Chelsea Football Club ak Liverpool yëpp qualifié nañ ci Ligue des Champions bi ak ñaari Manchester yi muy City ak United. tey ji loolu moo xew fa li nga xamante ne mooy ca Angleterre bu ñu xoolee nag jamono yi ki nga xamante ne mooy Harry Kane moo nekk meilleur buteur bi dal dinay jot li nga xamante ne moom la ñuy wax Golden Boot muy li nga xamante ne mooy dàllu or boobu nga xamante ni ki ëpp ay bii moo koy jot. Harry Kane daal di jotaat beneen trophée bi nga xamante ne ki ëpp ay pass moo ko daal di gagné moom Harry Kane kon te ren ji mën nañu wax ne saison bu extraordinaire la am foofu nga xamante ne mooy ci English Premier League bi moo nekk meilleur buteur nekk meilleur passeur décisif. ki nga xamante ni nag mooy Ederson moom moo daal di nekk li nga xamante ne mooy gardien bi ëpp ay clean sheet moo nekk meilleur gardien ci English Premier League bi ndax am na toll ci 19 clean sheet moom tam daal dinay jot li nga xamante ne mooy trophée kon Harry Kane mooy meilleur buteur nekk meilleur passeur décisif ki nga xamante ne mooy Ederson moo nekk meilleur gardien ci English Premier League bi ci saison 2020-2021 bii ñu jeexal. bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy classement bi foofu la ci Angleterre comme ni ñu leen ko waxee ñeenti club yooyu ñoo qualifié ñetti club yi wàcc xamoon nañu leen waaye nag li ci reelu tey ji mooy Arsenal bi nga xamante ni moom bokk na ci club yi gën a mag foofu la ci Angleterre mën nañu wax ne kenn du ko seen Europe nit ki déwén képp ku ko bëgg gis na nga ko fekk foofu la ci Angleterre ndax joué wul lu mooy compétition yi nga xamante ne mu ngi xew foofu la ci Angleterre. Arsenal 8e la jeexale li nga xamante ne mooy championnat bi du joué li nga xamante ne mooy Ligue des Champions te du joué sax li nga xamante ne mooy Europa League. kon Arsenal daal moo am saison bu gën a doy waar tey ren ji foofu nga xamante ni mooy ci English Premier League bi bu fekkee ci France la nag moom itam tey ji championnat bi jeex na Lille moo daal di nekk champion mu nekkoon final ci diggante Paris Saint-Germain ak Lille ndax kat bu fekkonte ne Lille dafa ñàkkoon Paris bu gagné rek mën naa jël li nga xamante ne mooy championnat bi waaye malheureusement pour Paris ndax Lille dafa gagné moom itam donte ne Paris moom it dóor na Lille dafa dóor Angers gagné championnat bi Paris Saint-Germain kon moo jeexale championnat bi ak 2e waaye nag ki nga xamante ni mooy Kylian Mbappé moo nekk meilleur joueur ci saison bi foofu nga xamante ni mooy ci France nekk tam li nga xamante ni mooy meilleur buteur ci li nga xamante ni mooy championnat bi ndax marqué na toll ci 27 bi ci Ligue 1 française. bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy classement bi foofu la ci France comme ni ñu leen ko waxee Lille moo daal di gagné li nga xamante ni mooy championnat bi waaye nag ñi nga xamante ni ñoo di Paris Saint-Germain nekk ci 2e place bi ki nga xamante ni mooy Monaco moo nekk 3e place bi nga xamante ni jamono yi moom day joué lii di play off ngir mu mën a qualifié ci li nga xamante ne mooy Ligue des Champions yi waaye nag Olympique Lyonnais moom gannaaw bi mu ñàkkee seen diggante ak Nice Olympique Lyonnais moom jamono yi Europa League la jëm mook Olympique de Marseille. bu ñu xoolee nag club yi nga xamante ne daal dinañuy relégué maanaam yi wàcc 2e division xam nañu leen Nîmes Olympique bu Sidi Sarr ak Moussa Koné ak Dijon bu Moussa Konaté ñoom wàcc nañu waaye nag Nantes moom jamono yi moom day joué barrage contre Toulouse ngir mën a des ci Ligue 1 bi. bu ñu xoolee nag fële nga xamante ne mooy ci Italie moom itam tey jii jeex na fa bu ñu xoolee Juventus moom daal dinay def pexe ba qualifié ci li nga xamante ne mooy Ligue des Champions bi ci ndam li nga xamante ne daal dinañu koy am tey kon Napoli mi nga xamante ne moo doon xëccoo ak Juventus place boobule
Napoli mu ngi mujjee ci li nga xamante ni mooy Europa League bi. bu ñu xoolee nag ñi nga xamante ni ñoo di AC Milan ñoom itam dellu si waat nañu Europe. AC Milan gannaaw bi nga xamante ne Inter de Milan moom moo gagné li nga xamante ne mooy championnat bi kon ñaari club bu Milan yëpp jamono yi dal dinañu delluwaat foofu ci Europe ndax ñoo nekk premier ak deuxième place bi. Juventus comme ni ñu leen ko waxee moom mu ngi nekk 4e tey jii gannaaw bi nga xamante ne dafa dal di am ndam jamono yi ñoom tam dal dinañu qualifié ci Ligue des Champions bi. Atalanta moo nekk ci 3e place bi. Napoli ak Lazio ñoom ñooy jëm Europa League. Roma war a jouer li nga xamante ne mooy barrage. bu ñu xoolee fa li nga xamante ne mooy ca Italie match club yi nga xamante ne dal dinañuy wàcc ci 2e division xam nañu leen Benevento, Crotone ak Parma ñoom ñoo wàcc ci li nga xamante ne mooy Série B bu Italie. bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy classement buteur bi foofu nga xamante ne mooy ca Italie wala boog ca France bu ñu xoolee Mbappé sax moo fa jiitu wax nañ leen ko léegi 27 bi. Ben Yedder ak Memphis Depay ñoo nekk 2e ak 3e kenn ku nekk dugal 20 bi. bu fekkee meilleur passeur décisif bi la ñuy xool ca France Dimitri Payet, Ferhat ak ki nga xamante ne mooy Memphis Depay kenn ku nekk ci ñoom 10 passes décisives la daal di am. bu dee ci championnat bu Italie jamono Cristiano Ronaldo moo daal di jeexal li nga xamante ne mooy top scorer bi maanaam moo jiitu ci dugalkat yi am lu toll ci 29 bi. ki nga xamante ne mooy ci topp mooy Romelu Lukaku ak Luis Muriel. Romelu Lukaku 2e 24 bi. Luis Muriel bu Atalanta daal di am 22 bi. meilleur passeur décisif bi ñu koy xool foofu la ci Italie ki nga xamante ne mooy Malinowski moo dal di nekk li nga xamante ne mooy meilleur passeur décisif am lu toll ci 12 passes décisives. Romelu Lukaku 11 passes. De Paul moo ñëw ci 3e place bi. kon ni ngeen ko xamee top 5 league si muy championnat yi gën a mag Europe foofu lay muy Angleterre, Espagne, France, Allemagne ak Italie yëpp jeexal nañu jamono yi seen championnat. bu dee ca Italie Inter de Milan moo ko gagné ca France Lille moo ko dal di gagné ca Allemagne xam ngeen ne Bayern Munich ñoo ko dal di gagné ca Angleterre Manchester City ca Espagne Atlético de Madrid. dañuy delluwaat foofu la ca France tey jii amoon na benn xale bi nga xamante ni moom ab Sénégal la dal di bokk première fois ñu dal di koy convoqué ci li nga xamante mooy groupe bu Stade de Reims muy kii ñuy tuddee Moustapha Mbow toll ci 21 ans moom nag dal dinañu koy convoqué pour la première fois ak équipe professionnelle bu Stade de Reims. moom ki nga xamante ne mooy Moustapha Mbow bokkoon ci U20 bu Sénégal tey jii dal dinañ koy woo pour la première fois mu dal di bokk ci groupe boobule. ki nga xamante ne mooy Jali Kobali Ndiaye moom itam bokkoon ci groupe bu Stade de Reims boobu nga xamante ne tey jii ñu ngi doon joué ci Ligue 1 bi. ki nga xamante ne mooy Habib Diallo moom dafa dal di marqué li nga xamante ne mooy 9e but de la saison ak club bi nga xamante ne mooy Strasbourg. ñoom tey jii nag dañoo dal di am match nul waaye kii di Habib Diallo kon jamono yi dal dinay am 9 bi ci saison bi foofu la ca Ligue 1 bu France. ca Italie moom ki nga xamante ne mooy Gennaro Gattuso nekk entraîneur bu Napoli nekk ancien joueur bu AC Milan moom jamono yi kii di xibaar yi fësal nañu ne moo nekk favori ngir remplacer ki nga xamante ne mooy Andrea Pirlo ci banc boobu nga xamante mooy ci Juventus jamono yi gannaaw bi nga xamante Juventus daf nañu pexe ba qualifié ci Ligue des Champions bi amaan nañu bàyyi fa Pirlo waaye bu dee dina dem ki nga xamante ne mooy Gattuso kii di xibaar yi jàpp nañu ne moo gën a nekk favori jamono yi ngir remplacer ki nga xamante ne mooy Andrea Pirlo.